أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله لا إله إلا الله بكرة وأصيلا السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara fépp foo leen mën di nekk ci àdduna bi mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ci benn vidéo bu am solo moo di du'aul istixaara ñaanul istixaara gi nga xam ne yonente sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko jàngale bépp julli nag ci mbir mi muy waaj a dugg bëgg a xam lii muy dugg lu gën ci moom la wala loo xam ne gënul ci moom ñaan gi su ko defee ni mu ko war a defee insha allahu taala suñu boroom dana ko ci defal tawfeex bu baax a baax ñaan gi nag moo di ñaan wow ngeen di jàkkaarlool ci photo wi ñaan gi niñ koy defee da ngay julli ñaari rakka boo sëlmalee nga jàng ñaan gi mi ngi nii allahumma inni astaqiruka bi ilmika wastaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta 'allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amri khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri faqdirhu li wa yassirhu li summa barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amru sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri fasrifhu 'anni wa asrifni 'anhu waqdir lil khayra haythu kana sumarni mbokk yi lii moo di ñaan gi ñi ngi ñaan yéen ñëpp rek yàlla suñu borom jariñ leen ci te ñu ñaan ngeen partager vidéo yi ba jaamu yàlla yépp jot ci te ngeen abonné tey sem ndax loolu moo ñuy dimbali tumtum fi riayatillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara fépp foo leen mën di nekk ci àdduna mbokk yi tey dama bëgg waxtaanee yéen benn waxtaan bu gàtt te am solo moo di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbokk yi Serigne Touba mooy koo xam ne li ko yàlla may mayu ko kenn Serigne Touba ngay liggéeyal aajo joo am yàlla suñu borom faj ko zahiran wa batinan képp koo xam ne nga am loo bëgg mu jafe yi daa fekk sa liggéeyalu Serigne Touba ku koy liggéey loo aajo joo am yàlla faj ko zahiran wa batinan Serigne Touba boo ko dee liggéeyal doo ñàkk doo yalwaan doo laaj dépasse kenn loo lijjanti yaa koy amal sa bopp wallahi alazim Serigne Touba ku ko nekkal yàlla suñu borom nekkal la ndax Serigne Touba kan moo wax yàlla suñu borom ne ko yàlla waqti xawaaij allasina daamu fii xidmati wa hab lahum maramu yow yàlla ñi ma sax di ma liggéeyal aajo jum am rek na faju moo tax kuy liggéey Serigne Touba te amee problème daa fekk liggéey gaa dugg Serigne Touba kenn du ko liggéeyal ci zahiran wa batinan say mbir bañ a faju waqdi xawaaij allasina daamu fii xidmati wa hab lahum maramu yàlla loolu la ñaan rek may leen lu bëgg rek jox leen ko ndax man lañu liggéeyal kon mbokk yi liggéeyal leen Serigne Touba kenn du ko liggéeyal di perte bu nu wootee xel kom dem leen Poroxaan dem leen lu mën di woote ci yoonu murid rek bu leen ci kenn jiitu mbokk yi liggéeyal leen Serigne Touba kenn du ko liggéeyal di am cooni àdduna war a leen déedéet waqti xawaaij allasina daamu fii xidmati wa hab lahum maqam kon mbokk yi maa ngi leen di digal ngeen liggéey Serigne Touba te ngeen partage bi ba jaamu yàlla yépp jot ci ngir mën a liggéey Serigne Touba lu nu woote ci yoonu murid bi ci kenn jiitu mbokk yi liggéey leen Serigne Touba ndax seen aajo fatu mbokk yi liggéeyal leen Serigne Touba ndax seen aajo faju